Vito ngi noonu war a dende boy diombass gone jaama gën la foofu mu mën a fecci tey jaama gën yi xale yi fecc rek la ñuy def ndeysaan maa ngi seen bambal laxasaay ndeysaan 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 maa ngi jël calki si ndeysaan calki maa ngi seen siga ndeysaan ak mbay tin ndeysaan waa liggéey ba Vito xale baa ngi doon ngeen seen ndeysaan nee naa la booy fecc rek la ñuy def ndeysaan xale yaa ngi doon di ko defal suuf noonu waaye déggal ba xale yi waaw waaw Vito ngeen seen noonu ndeysaan mooy Touss noonu ndeysaan ndeysaan waaye kii di jali bi daa ba coor yëpp a ngi noonu ndeysaan ñoo ko indi maa ngi seen ko su pare ndeysaan moo nekk noonu borom jaxas moom ngeen di seen ndeysaan
ndeysaan xale baa ngi noonu supporter yaa ngi yëngatu ndeysaan ngeen seen xale yi fecc rek la ñuy def